salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi salaamaaleykum mbokku internautes yi amati nañu mbégte di dellu seeg yéen ci seen émission torche ñu leen koy amal ñaaru ay bés yu nekk fii ci seen télévision Prestige ni ma leen ko waxee woon depuis 2 semaines ñu ngi ci format débat di ci indi ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci langue politique bi tey jii ma am mbégte di dalal fii ci plateau bi kii nga xam ne moom mooy Elodge Ndione moo nekk nii ci sama ndeyjoor moom moo fi toogal waa COJER mooy convergence des jeunesses républicaines bu APR ki nekk sama càmmoñ di Pathé Kébé toogal fii la République des valeurs dinañu seq waxtaan jëmale ko ci actualité ci noonu lay doore émission bi di leen présenter mes meilleurs vœux de bonne et heureuse année yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen émission torche di ñaan ren ji ci jamono ji nga xam ne maa ngi àddu ngeen may teewlu di ñaan sama kàddu yi fekk leen yéen ñëpp ci jàmm ju kawe seen jort ni nga xamee ne noonu la 2020 dëddoo ñu ngi ñaan ci sunu borom feebar bi di mbas mi di Covid-19 dëddoo ñu noonu ci atum 2021 bi di souhaiter à tout un chacun une excellente année 2021 di ñaan que 2021 soit exceptionnellement une année exceptionnelle dans tous les domaines domaine santé prospérité beaucoup d'argent richesse dans tous les domaines loolu laa leen di ñaanal di ko ñaanal askanu àddina bi yëpp wërngal këpp di ko ñaanal tamit sama ñaar gan yi nga xam ne ñoom laa dalal ci plateau bi ma ciy doore wax naa leen ko léegi Elodge Ndione toogal fi COJER sëñ bi Elodge maa ngi lay nuyu gannaaw bu ma la présenter mes meilleurs vœux de bonne et heureuse année. Monsieur Ndao maa ngi lay di la remercier pour invitation bi. di remercier aussi Prestige TV pour initiative débat bi nii. di gërëm bépp téléspectateur u Prestige TV. di nuyu képp kuy militant de l'Alliance pour la République dans le département de Thiès. teg ko ci loxoy coordonnateur départemental le ministre d'État. directeur de cabinet politique du président docteur Augustin Tine. di nuyu aussi samay nawle jeunes de la COJER dans tout le département de Thiès. et de la COJER nationale engagée avec le camarade Moussa Sow. di rafetlu initiative bi nii di am yaakaar ni lépp lu ñu fi weccoo ci xam-xam ak xalaat. dina doon loo xam dina jëriñ Sénégalais yi. et que dina tax ñu am une meilleure compréhension de la situation actuelle du Sénégal. jërëjëf Elodge kii nekk sama càmmoñ di Pathé Kébé wax naa leen ko moom moo fi toogal la République des valeurs sëñ bi Kébé maa ngi lay nuyu di la présenter aussi mes meilleurs vœux. Fallou Ndao maa ngi lay fay di nuyu sama naataango bi ma toogal muy Elodge Ndione di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ci Thiès Prestige di wax ñëpp mes meilleurs vœux de l'année 2021. di ñaan yàlla année buñ dugg yàlla na gën année bu ñu jógee muy 2020. ak musiba mi lépp yal na ko yàlla faxastal ci biir Sénégal. ensuite di jaale ñi fi jógee comme le général Niang mi nga xamante ne moo jiite woon dialogue national yi. ak ki nga xam ne moo tamit moom mooy jëwriñ bi nga xam ne moom moo nekk Daaru Moxti di Serigne Bass Mbacké ñu ngi leen ñu koy jaale. mbépp jullit. di ko jaale mbépp mburit. merci. jërëjëf. ni ngeen ko gisee ñun ñëpp présenté nañu nos meilleurs vœux de bonne et heureuse année noonu la ko njiitum réew mi defee li président Macky Sall def na message am présenté ses meilleurs vœux de bonne et heureuse année indi tamit ay yóbbal ak dalal loo xam ne wax naag askanam waxtaan naag askanam ci message waxtaan naag askan wi ci conférence de presse boo xam ne sunu nattaangoo yi nekkoon nañ fa poser ko ci ay questions yéen je vous donne l'occasion tey ñi nga xam ne yéen a fi toog ngeen wax ma seen xalaat gannaaw bi ngeen dégloo le président de la République mu indi message am de présentation des meilleurs vœux mais aussi wax ak askan yi à travers la presse Elodge naka nga jàngatee message président de la République. waaw tout d'abord dañuy rafetlu message bi rek. waaw parce que duñ ni guléet te du loo xam ne bett na Sénégalais yi. waaw le président a réussi une communication extraordinaire. une communication qui aujourd'hui fait l'unanimité. et que ñëpp seetlu nañ ni
tous les volets ont été pris en compte dans ce discours. Et qu'au sortir de ce débat, de ce discours tey foog naa ne xel yi dalaat na. Les Sénégalais comprennent davantage l'étendue des efforts yi président di def au quotidien pour sukkali koom-koom bi notamment ci période mbas mi nii. parce que boo xoolee fi ñu jógee dafa sori. te métti na. Covid 19 dafa ñëw déstabiliser économie dëkk yëpp. Sénégal it réccu ci loolu noonu. Mais malgré tout, on a eu la chance d'avoir des gouvernants yoo xam ne ils ont très tôt compris les enjeux de l'heure et que jël nañ ay initiatives ak ay mesures yoo xam ne moo ñu permettre plus vite que prévu sax ñu ngi gën a sukkaliku waat te foog naa ni plan de relance bi tel que duñ ko structuré tey jii nii mën nañ am yaakaar ci diir bu néew que yëf yi dina nekkaat ci ordre et que Sénégal gën a sukkaliku waat vraiment di remercier di féliciter waat président de la République pour la pertinence surtout du discours. Très bien moom jàpp na le président a été très pertinent mu salué na ko yow noo jàngatee discours du président. Fallou maa ngi rafetlu damay rafetlu action bi maanaam toog ba njëlbeen nga wax ak askan gi. ñëpp di la déglu. mais ci biir discours boobu bu ñu ko déggee den naa lu ci bari répétitif la. maanaam amoon na fi waxoon nañ ko. moom de daanaka moom moo teg lu ñuy wax fast track. te fast track dañ ne travail ak résultat. dama yaakaar ne même discours bi bu fekkoon da ko doon def dafa waroon basé sur des résultats. Covid 19 bi fu ñu ci toll ci combat parce que tamit am na yu ci bari yi nga xamante ne lu mel ni comme 1000 milliards dégagé nañ ko ci yaakaar naa mu ngi ko ci wax. ensuite am na ay points yoo xam ne soulevé wu ko. ñu ngi ba muy commencé di jël mesure on était à 71 cas. tey ñu ngi ci ay 1763 traitements. ay cas. te 424 décès nañ am. daanaka boo xoolee jëlul benn mesure ci lu jëm ci établissement scolaire yi. amul ci discours am dégguñ ko fenn fu mu ko waxee. lu wàllum pétrole bi ak gaz bi tu gis nañ Gadiaga li fa xaw. waroon na addu foofu noonu tamit ñu xoolaat gestion bi naka lay demee wala tamit li mu teg ci wàllum pétrole bi ak gestion bi. daanaka waroon na cee addu tamit. beneen bi tamit mooy manque d'eau bi ñëpp gis nañ ne Sénégal manqué na ndox même surtout en pleine ville comme Dakar. waroon na addu ci yu mel noonu nga xamante ne nii quotidien wu sénégalais la nañ kii donc am na point fondamental yoo xamante ne le président de la république kii na ko mais en dehors de ça tamit am na ci yoo xamante ne c'est positif dañ ko ci saluer comme lu mu ay projection la nag ñu jàpp loolu tamit wala ay digaate la ay promesse la comme par exemple hôpitaux yi nga xam ne daf ko war a créer ci yenn villes yi donc loolu dañ koy xaw a rafetlu. Très bien damay yem ci yow bala ma dem ci moom ci sama laaj nee nga waxu fi lu bees. mais man jàpp naa ne ci discours bi am na ci yu bees quand même parce que taxaw na seetlu ci li nga xamee ne mooy mbas mi liggéey biñ ci liggéey tamit ak wax askan wi parce que mooy lu bees discours bi li ci ëpp wax na ko ci mais tamit Pathé il faut reconnaître que y a des mesures yu ñu jël ci mbas mi moo taxit on est presque l'un des pays les rares pays yoo xam ne def nañu résultat bu mel ni te loolu c'est sous sa politique loolu tamit nañ ko wax. waaw boo déggee mu wax la loolu c'est-à-dire que bu ñuy def bilan c'est entre année par année. par exemple en 2019 dafa am discours bu mu teniroon ci Covid 19 bi. mu dugg ci jël ci ay mesures. mesures yi nga xam ne sax tey dafa ne nous sommes en guerre. yooyu yëpp mu jël ko jël état d'urgence. population bi yëpp ñoo fekk si ko. képp ko am sa dërëm. da nga ko ciy dugal. ñu oote force Covid 19. population bi génnee seen xaalis cotiser. loolu yëpp ñu koy état bi tamit génne jox état bi tamit génne jox nit ñi. loolu yëpp ñu ko ci xaare mais dañoo dem ba ci biir gis ne am na rupture de confiance bu am entre le président de la république ak askan gi. ci naka président de la république en pleine Covid 19 moom la doon def ay décret di ko nommer ay nit. ci loo xam ne askan gi ñu ngi génnee la ñu am as tuut. di ko cotiser. mais ça n'a rien à voir aussi. parce que ay nommer ay nit c'est pour travailler. si non. honoraria bi mu nommé Aminata Tall. loolu conseil économique et social la dem na ba jeexal. dese luñ ko dara. foofu nomination waru fa mën a am en pleine Covid 19 bi nga xam ne dañoo au population. mais la vie continue parce que moom ci moom il a appelé la population à vivre aussi avec le virus il faut continuer à travailler. bu ñu fàtte ne le président Macky Sall bañ koy fal au pouvoir. ba mu ñëwee. dafa tombé mbënd mi am Sénégal mbënd bu métti Dakar. mu permettre ko mu dissoudre Sénat. pour rek faire face. ci fléau boobu noonu. tey Covid 19 ëpp doole mbënd moomu noonu. muy def ay nomination kooku du doon loo xam ne dañ koy rafetlu dañ koy ñaawlu ndaxte sénégalais ñu ngi génnee seen xaalis ñu ngi génnee seen kii pour que jëlee fi feebar bi. très bien dinaa dellu si waat ci yow éloge dégg nga li Pathé wax nee na président
daana waxu fi dara lu bees lim fi waxoon daaw rek la fi waxaat ren mais aussi interpellé na leen ci loo xam ne waroon na ko wax ci liggéeyu kii bi Covid 19 bi ak nomination yi nga xam ne nommé na ko en pleine période de pandémie yow looy tontu ci loolu. D'abord pour revenir au discours du président yaakaar naa ni discours bi maximum mënul woon diire guddi gi yëpp. et que lépp li intéressé la vie publique vraiment buñ ko fa naroon di détaillé. foog naa ni président du fa jóge foog naa ni dootul amati pertinence bi taxoon bi ñu ci doon wër. à l'unanimité je répète ñëpp rafetlu nañ kàddu président yi ñëpp rafetlu nañ wax ji bu wax ak askanam. dire qu'il y a pas d'innovation peut-être bon chacun est libre de porter son jugement. mais nee na tamit mais ci njàng meeg njàngale mi waxu leen ci dara. te situation bu difficile c'est des questions yoo xam ne état bi nga ciy communiquer de façon permanente. Pourquoi forcément ñu di discours 31 décembre waxuñ ci parce qu'il n'y a pas d'intérêt mais non loin de là. état bi li mu def effort. si wàllum mais tey on a réussi à remettre nos universités et nos écoles en marche. ñaata dëkk yu mag dans ce monde ñoo essayé tëjaat seeni école. mais li nga xam ne tamit wax na ko tey mu mun a jaaxal nit ñi mooy moment bi ñu fi doon wax état d'urgence di dimbale askan wi ci koppar ak taxaw. moment boobu amuñu woon le nombre d'impactés bi am actuellement. ñu am le nombre d'impactés actuellement. amul benn action buy ñëw. boo ko naree interpréter noonu da ngay réer. bokkul Covid bi muy doog a yegsi. c'était une chose très nouvelle. progressivement dem nañ ba comprendre xam ci tuuti par rapport ak fonctionnement bi ñu war a adapté pour que suñ dëkk on parle de relance. fu suux amul woon relance bu fa am. tey jii nii état dafa am ay obligations yu bari. yoo xam ne non seulement préserver santé population yi la lekk ak faju tamit obligation la pour ñu taxaw. bien sûr tey moom li mu wax mooy moment bi ñuy tëj di jàppale nit ñi boobu yegguñu woon ci yenn cas yi léegi ñu ngi ci yenn cas yi àdduwu ci. mais boobu ba léegi pour dimbale askan wi. mais boobu ba léegi du loo xam ne état dafa toog de façon statique. déedéet l'état a été auprès des populations sénégalaises. fépp fu ñu mën a ne avec une démarche très inclusive. amul secteur booy jël. te état taxawul ko ci période mbas mi nii maanaam non seulement il fallait allier des mesures sanitaires à des mesures économiques fortes il fallait des initiatives mais bu ñu demee ba si biir mbas mi wàccoon na fi chiffres yi xawoon na tane ñu tolloon foo xam ne on parlait de relance économique tey jii nag y a une nouvelle vague qui complique tout encore mais n'empêche mais wax na tamit ci nomination yi en pleine peut-être période mi ngi wax ba wax nomination Aminata Tall bon je pense que la suite on la connaît c'est un décret qui a été discuté wax nañ am na amul man lu officiel duñ ci wax on parle des choses officielles et que bu ñuy nommer nit c'est pas forcément parce que pour l'enrichir déedéet c'est parce qu'il y a un travail à faire celui à qui on réserve la prérogative de nommer à des emplois civils président la constitution moo ko may binduñu fenn ci constitution qu'il y a une période pour ça ou bien il n'y a pas une période pour ça donc nañuy rafet njott rek jàpp ni président lépp lu mu def initiative bu mën a jël sénégalais yi ko tax a jóg ci yow laay yem bala maa dem ci kële dugal ab laaj mooy wax na tamit ci mbirum justice bi mu ma dégg mu ne am na ñoo xam ne il faut que tamit doo tëb rek loolu moom kàddu gu mu wax la doo tëb rek jàpp nit tamit mel na justice bi am na ñoo xam ne daal nee nañu léeg-léeg da ciy teg loxoom yow noo gisee loolu. non wax ji foog naa day laaj déggin. président bi muy tontu question boobu il a clairement dit que moom toog na ci position boo xam ni tey. am na lu mu mën a xam te man mii citoyen lambda mënu ma koo xam. quant aux menaces et autres éventualités qui pèsent. wax na dëgg il a raison. moom la askan wi fal. pour que am na fam bu ñu fa tollee. mu mën a jël décision ni lii baax na wala lii baaxul. boo demee ci wàllum justice procureur am na loolu noonu pouvoir boobu noonu. c'est le maître de l'autorité des poursuites. dinañ ko présenter ay faits yooyu quel que soit qu'il soit scandaleux ou pas. ci entendement opinion bi mais procureur mooy saytu xool. ndax jar na topp wala jarut a topp. encore une fois président la ñu dénk la lourde responsabilité. jiite réew mii nii. man mi légèreté yi ma mën a àndal au moment de juger une question. loolu waru ko cee fekk mënu ko cee fekk. et parlant de réforme de la justice dañuy rafetlu initiative yi mu ci bëgg a jël. et quoi qu'on dise justice sénégalaise tey jii nii mi ngi noyyiwaat. grâce à l'action et à la vision du président de la République. moom moo fi indiwaat les chambres criminelles. bu njëkk c'était toute une cascade toute une torture. balaa nga am cour d'assises mën nga fa def facilement 10 ans kenn du la àtte. mais tey jii nii les choses sont jugées à chaud. et que loolu vraiment ñun pénalistes yu bari. yàgg nañ koo rafetlu. les spécialistes de la justice yàgg nañ koo rafetlu. et que président ci logique boobu lay demaat tey jii nii. bëgg indiwaat réforme yi par rapport à la CREI. elle n'est plus ce qu'elle était wax na ko. mais est-ce que amul 2 poids 2 mesures bon ñii faruñoo ak man
ne affaire yi gaaw ñu tëj leen ñii man la ñu faral ne affaire yi yéex. ñu non je ne pense pas je ne pense pas. bu dee liy jóge ci information yëpp ci rapport yi ñu koy soumettre lay jaar. wax na quelle est la finalité de ces rapports. wax na ni aussi. boobu ba léegi benn rapport lañ fi déclassifié. mooy rapport chantier Thiès yi. donc sous son magistère loolu amagu fi. très bien on ne cultive pas bon l'amour même ou bien la passion des scandales d'État. ba bu ñu toogee tuuti dégg ñu président santaane na jàpp non même pas. de toute façon la justice n'a jamais été aussi libre au Sénégal. nous en voyons tous les jours les actes qui manifestent. très bien dégg nga sa naataango toilette na ko rafetal na ko te it mais il faut reconnaître aussi que justice bi mu ngi dox parce que tamit yëf yaa ngi dox te ni mu ko waxee cour d'assises yi ñu ngi am chaque année daan na yéex léegi gaaw na li mu wax it mooy. président am na lu muy xam te ñun xamuñu ko moo tax du ku jóg rek dem jàpp la il faut ñu am fu ñu ko jaar loolu tamit mën nañ ko mën a nangul kan. bon bu nee justice bi mi ngi dox peut-être moom fonctionnalité tâche lay waxee. mais tey gis nañ que ne corps judiciaire bi ñoom ñoo nekkoon en grève syndicat yi gis nañ loolu. donc loolu problème la ci biir justice. ci diggante bi tamit gis nañ benn juge boo xam ne dafay démissionné mooy le juge Dème. loolu tamit problème la ci biir justice bi. mais li ñu gën a gis moom mooy président boo xam ne day politiquer justice bi parce que CREI benn coup de répression la boo xam ne dañ ko fi tegoon bu koy utiliser sur des PDS yi les dignitaires du PDS ñu ci bari pratiquement mën nañ ay 25 personnes plus de 25 personnes yi nga xamante ne nii presque dañ leen épinglé woon war leen a yóbbu CREI mais mennum Karim Wade nañ gis ne pratiquement moom lañ ci jugé te moom lañ ci exilé au Sénégal te mu waroon représenter son parti le PDS. donc loolu lu muy xaw a nuru day mel ni maanaam benn candidat boo xam ne yow buggoo woon mu présenter aux élections yaa ngi wut ay argument pour exiler ko wala pour génne ko sur l'antenne politique sénégalaise. beneen candidat bi mooy Khalifa Sall moom it tamit justice topp na ko ba ñu tëj ko te ñoom ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee tamit ay candidats potentiels lañu woon pour élection de 2019. donc foofu ñun mënuñ ne justice Sénégal mi ngi dox dans la mesure où moom président mu ne am na dossier yoo xam ne moo ci teg loxoom te dossier yooyu ay ñooñam dañ inculpé fii nii Mansour Faye le ministre Mansour Faye waa OFNAC oo nañ ko pour entendre ko mais nangul dem Cheikh Oumar Anne bu kudd ñaata yoon la ñuy bind ay dossiers ci moom loolu nag dafay tay xel ci côté doxalin état par rapport à la justice moo tax ñu ne fii ñun suñu justice bi ne sont pas indépendants même justice bu fa amee cour des magistrats tribunaux ñoom ñi ngi def lu ñuy def mais notre justice n'est pas indépendant loolu moom moo ci nekk. mais nag ci président nag bu ma ko déggee mu wax am na sax lu mu wax loo xam ne man dégg naa ko déggin bu rafet mooy indépendance aussi ci nit ki la da nga war a indépendant surtout indépendant devant l'argent indépendant devant tout pression et tout pour moom la justice am nañ seen indépendance. non buñ nee xam nga Sénégal dañu war a dem ba mu gën a doon état de droit maanaam ñu ñongal suñu démocratie. parce que tamit justice lu ñu mënta wax tamit pouvoir la pouvoir judiciaire la. tey jii assemblée nationale nu mu doonee pouvoir noonu la justice doonee doon pouvoir. mais boo xoolee président de la république mooy le chef suprême de la magistrature. beneen bi tamit ñu am benn ministre boo xam ne ministre de la justice la. même loolu terme boobu sax moom moo adéquat. ministre de la justice. lépp justice waroon na ko gérer boppam bu nekkoon États-Unis juges yi dañuy interactiver directement sur le président de la république. lépp lu ñu ko war a demander comme question dinañ ko sans gêne. mais fii président bi moo lay nommé wala moo lay teg ci yoon di conditions yi wala sa boo moytu sax moo lay sanctionné. donc de ce fait duñu am un état équilibré état nag dafa war a équilibré aussi duñu bàyyi affaire yi muy sa morloo jëm n'importe. non pour mu équilibré li ñuy doxale nii depuis bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi dox nii amuñu problème. non pour mu équilibré il faut que qu'il y ait le respect des trois institutions. pouvoir judiciaire pouvoir législatif pouvoir exécutif. ku ci nekk di jouer pleinement son rôle. très bien dina yem ci yow bala maa demaat. ci moom après donc bu ma ñëwee di nga ci waxaat li nga ci bëgg a wax mais damay dugal laaj bi ñu dem président wax na tamit ci mbirum politique junj nga ko sànq ci nomination yi ci ñi nga xam ne ñoom lay jël ci gouvernement bi pour ñu jàppale ko loolu tamit war nañ ko mën a rafetlu ku ñu fal amoo benn problème. nga ne ñii ma doon nekkoon samay adversaire naa leen woo bu ñu mënee ñëw jàppale ci liggéey bi pour Sénégal jëm kanam il en a parlé waxtaan naag ñenn ñi bu jubóog loolu war nañ ko mën a rafetlu kan.
bu ñu leen woowoon yéen normalement di ngeen dem. loolu c'est à des calculs politiques président de la république ku mu oo moom mën nga dem mais la nga koy wax yaa koy xam quoi parce que c'est le président de tout le monde on le respecte. je voudrais waxoon kaa leen jàpp ci ñu bokk ci liggéey bi. non kooku moom xam naa ne duñ ci àddoog moom duñ ci dem ak moom. kaa leen jàpp pour Sénégal jëm kanam ngeen bañ mais kon yéen ban lu ngeen bëgg askan bi parce que mbir yi principe la. principe la moom de moo fi créé la yoonu yokkute programme boobu nañ ko fale. même bu ma jëlee ci biir même bu ma jëlee liaison avec Covid 19 bi rek la yoonu yokkute dañoo waroon créer des centres hospitaliers. yi nga xamante ne ni ci pôle de développement nañ koy def. nga xam ne en même temps dañ koy aligner ak des centres universitaires. ak des centres de recherche. loolu bañ ko dalee wax yàgg na avant 2012 ñoom dañ ko bindoon seen programme. mais boo déggee 2020 bi la taxaw mu ne dinaa def ay hôpitaux ay Kédougou naa def ay hôpitaux ay Tamba yu mel noonu c'est-à-dire déjà centre hospitalier yooyu mu ngi commencé nag bëgg ko teg en œuvre. donc bu fekkonte ne keneen la sa programme même luñ la falee di nga ko teg di nga xam ne lii am na njeexital bu baax Covid 19 bu ñëwee sax dana doon loo xam ne te ni dana tane donc bokkuñu yoon bu ñu jëm. kon yéen bokk leen gis-gis ba tax na d'accord leen daal ci li muy woo ñenn ñi pour ñu dugg ci biir gouvernement bokkuñ gis-gis d'autant plus que la gestion transparente de nos ressources naturelles yooyu yëpp ñun ànduñ ci ceeg moom yooyu yëpp mën nañ ci àddu mën nañ ci dugg mais yooyu yëpp dafa doon façon yoo xamante ne gis nañ ne lépp lu muy def da koy politiquer en parlant de poste yi nga wax nii ñi ma mujjee nommé nii doon na loo xamante ne nii dañoo dem ba benn moment bugguma tudd turam sax mais Idrissa Seck mi nga xamante ne nii dafa jël deuxième doonoon un leader politique bi nga xamante ne nii moo le président Macky Sall mosu ko may dara au niveau du Sénégal mais à un certain moment donné ñun sentir nañ na moom ci boppam àdduwul ci benn question de la République nga xamante ne mën na kii l'opposition c'est pas parce que dañoo bañ Macky Sall ou quoi que ce soit mais waxtaan naag moom bu juboo pour lu jëmale réew mi kanam loolu tamit mais nan laa mën a waxtaan ak nit jox ko conseil économique et social augmenter budget bi de 9 milliards de 7 milliards en 9 milliards de francs ba pare jël say nit tamit jox leen ay ministères ñenn yi sa nga casé leen loolu lan lay ça n'a pas débuté avec le président Macky Sall. non on se rappelle mais justement moom dañ ko doon xaar pour mu def rupture. pour mu changer li fii doon am. président Macky Sall dañ ko fal ci ay contexte pour mu changer li nga xamante ne daf fi doon am Sénégal mu bañ fi amati. ñu def politique autrement bu benn gouvernance sobre et vertueuse comme ñoom ni ñu ko yàgg a waxee. mais mënuñ comprendre en pleine Covid 19 tey jii comme ni ñu wax ni on a 424 morts. muy jël ay nit di leen jox ay postes di leen yokkal seen i budget. très bien tamit. Elos dégg nga li mu wax ci nomination yi mënul comprendre loolu wax na tamit ci justice bi nga ne dafa am loo ci bëgg a àddu. waaw tout d'abord dafa évoqué ñaari cas muy kaawu cour de Cheikh Omar Anne. kaawu Mansour Faye. c'est-à-dire bu ñu jaawale ñun bu ñu toogee ci plateau télé am nañu responsabilité bu tollee ni fexe ba ñi ñuy seetaan bu dee ñoom li ñu xam moo gën a néew li ñu xam ñun. fexe wax leen loo xam ne nga yóbboo ëllëg seen njëriñ lay doon nga ne dëkk bi amul justice kaawu kudd bi ngay wax y a eu un procès quelle est l'issue de ce procès kan lañ condamné moom moo waroon auto-censurer boppam am humilité retirer livre am boobu mu bind si nit parce que doomu aadama nga jiiñ ko lu ne nga dem ba yoon taxaw ci ay réccu nga bu njëkk ak ay confusion am loo xam dafa ñaaw c'est pas parce que nit c'est un homme politique qu'il waaw que lu ne ñu jël ko teg ko si ndoonam teg ko si dara rafetul. C'est juste pour montrer image bi nga xam ni tey jii nii suñu opposition malheureusement moom la ñuy jox à la politique au niveau du Sénégal mënoo mel noonu nag di mën a tolérer ay nit di ànd c'est pas possible kilifa diine ku ne taxaw na fi ñaawlu un discours tendu bi nga xam ne moo fi doon instauré wu ndànk-ndànk mais tey ñu dem en compétition président Macky Sall gagné ki jëloon deuxième place bi am humilité ak parce que nit it mënoo nettali sa gént di nettali sa géntu morom. Qu'il pleuve qu'il neige ca la mu wax lañ mën a sukkandiku pour juger ndax dina dem wala du dem. le concerné si boppam moom moo am initiative après d'avoir discuté avec le président de la République da koy jàppale si liggéey muy liggéeyal Sénégal loolu naturellement mënul neex ñëpp. ça fait l'affaire de qui. ça fait l'affaire des Sénégalais bien sûr. li nga xam ne tranquillité ak quiétude ñor na leen et puis tey li kenn mën ñaara ko dàkk. quoi qu'on dise. mais tamit naka la ñuy demee jël ki nga xam ne moom moo waroon a incarner opposition bi parce que moom moo jël deuxième. waroon a taxawal askan wi wax parce que moom dafa indi woon programme teg
kii indi programme am teg askan wi ne kii la ñu àndal yow sa programme bëgguñu ko moo tax faruñu la nga waroon a toog mun a wax défendre sa programme nga dem ànd ak ki nga xam ne moom la ñu fa. en fin de compte est-ce que amati na programme. loolu day justifier rek ni qu'en politique rien n'est statique amul benn logique. bu ne qu'il faut s'opposer même à l'aveuglette gëmal opposé wu amul fenn. nangu ci jaamu yàlla la bokk. en période électorale d'accord tu peux tenir un discours bi tax nga ne lii fi ne baaxul d'accord mais après am na. léegi comme ngeen jël indi bu leen indilee gis-gisam daan na leen bon yéen li ngeen doon def ni kat baaxul nañu def nii pour réew mi jëm kanam. da ngeen di bàyyi la ngeen doon def. boo nee kooku nga indi. day mel ni moom rek a ñëw. y a d'autres figures politiques sénégalaises qui ont donné une réponse favorable au président. mais buñ ci jëlee individuellement benn wax ñooñu bu ñu indee ne nii ñu def lii. est-ce que da ngeen di bàyyi li ngeen tegoon ci kanam. pour jàppale ñoom ñoo fekk ci vision wu président Macky Sall. gis ni ŋaañu geeg xiiroo geeg ŋaayoo am na li ko gën mooy lan. ñu jàppale président mu gën a doxal. yoon bi mu jël. waaw loolu sax xam naa gis nañu ci parce que ñoom ñoo ci waroon gën a mën a effectivement te loolu noonu day loo xam ne dañ ko war di rafetlu. au contraire gisuma woon kenn war a taxaw ni da ngay ŋaañi le fait que le président Idrissa Seck dem fekk waat le président Macky Sall. judduwuñ rek tàggoo. au début en 2012 bi président di jëli pouvoir le président Idrissa Seck était là. le président Thierno Alassane Sall était là. vraiment tey jii nii dañuy ñaax mooy wax yeneen leader yëpp qu'ils viennent rejoindre le camp présidentiel. mais loolu tamit mënul doxalam réew. non mais bu fekkee ne ñëpp dañoo ñëw foofu amatul. kan moo leen di contrôler bu boobaa coow li li ko waral lenn la. ñun ñëpp nee nañ dañoo bëgg Sénégal dox. est-ce que loolu sax du jéem a nax askan wi fexe ba ñëpp ànd ak yow nga doxal li nga bëgg a doxal. est-ce que gënul woon a rafet ñu bàyyi gaañu. président de la république su doxul gaañu wax président de la république Sénégal rek ko ñor. Sénégal rek ko ñor. tey jii nii quelle est la situation avec nos militants de l'APR. dañ ko koy nangu on adhère pleinement à cette initiative d'ouverture parce que li muy liggéey maanaam moo ko waxoon. la patrie avant. Sénégal la jiital si lépp li muy def. et que s'il juge opportun et nécessaire que ànd ak ñi ci des. war na mën a tax yëf yi gën a jëm kanam. mais président bon vent. mais yéen nag ay xale ngeen jeunesse républicaine bala may dem ci moom troisième mandat bi waxoon nañ ko waxaat nañ ko fi man mag ñi bu ma leen dabale dama leen ne du ma leen ko laaj parce que li ma leen di laaj xam naa li ngeen ciy tontu parce que seen kilifa nee na bu leen ci wax mais bu leen ci wax ça ne veut pas dire que doo ci am gis-gis. bon wàllum troisième mandat. yow occupé wuloo dara buñ la dàqee tamit garaawul ah. non du gis. wala lépp maanaam buñ ko di natt ca la nga cay am. ñun ba ñu dugg ci politique. ngir yàlla ak Cees a tax ñu dugg. parce que gëm nañ as tuut gi ñu suñu réew jox. ci école yeeg université yi. fexe ñu am formation yu baax. war nañ koo mën a delloo Sénégal en quoi faisant. soit nga dugg ci politique soit nga dugg ci leneen loo xam ne. day participer à l'émancipation publique. des Sénégalais. mais ànd nga ak président lim na moom du ci yey du ci yàbbi tey ñi ànd ak moom buñ ci wax. man militant la d'un parti politique avec des statuts. cër ak kirlaay bi président am sama biir parti. dama koy mës di doxee. je me veux un militant discipliné. du question ragal ay sanctions bu ñu ma daakee daaku ma wax nga ko. aw ba ci ndombal tànk significatif buy tax. souvent bu ñu ma daakee que ça fasse bruit. ça peut passer insignifiant. mën na ni sax sama tur bu yeggoon ci kaw dinañ la ni waa moom la kan. mais ce qui est sûr mooy que booy ànd ak nit. doo ànd ak moom di ko faagaagal. kilifa da nga koy nangul cër gi ko yàlla jox. c'est à lui que les Sénégalais ont confié la mission de construire ce pays. moo jiitu boobu maanaam ci xeex boobu noonu. la meilleure manière de l'aider mooy dox si waaw mu wéy ci. lu mu wax ngeen loolu la. man li mu wax laa wax. très bien ma ñëw ci Pathé foofu laay doore ci troisième an gaa ñi laaj na yi même yéen sax dañ ko laaj mais en fin de compte man waxuma moom man yéen laay wax lu tax ngeen ci focaliser wu wax na ci waxaat nee na dootu ci waxati mais passé à autre il a raison quelquefois di wax benn wax boo xam su waxaatoon loolu ñu ne waxu daaw ma wax na ko nee na sama waxu daaw mooy sama waxu ren. pourquoi ngeen di focaliser wu ci loolu. dama naan normalement sa waruñ basé wu ci waxam. ba pare benn on est dans un état de droit. te état de droit ku ci nekk am nga liberté de prononcer wu. muy benn. lu ñu gis ci camp mooy li nga koy demander question bi muy xaw a daw moom mooy ku ci àddu. ñu rëq sa ndégg effectivement loolu dafa am. moom moo ne sama njaboot bu leen yow sa kër sax sa njaboot boo ne bu leen wax ci lii wala bu leen. déedéet dañoo nekk Sénégal c'est un pays démocratique. loolu la ñuy kii te démocratie bi dañ koy gën a ñoŋal te moom da ko doon fu mu toll da ko doon wax sax avant mu ñëw au pouvoir. donc bu ci toogee war na may nit ñi liberté dans chaque question yi nga xam ne ça intéresse la nation. nit ñi prononcé wu ci kooku kenn mënu cee tere kenn wax.
mais terewu leen quoi parce que yéen non a ngi wax moom njabootam la wax. non même njabootam aussi. parce que démocratie day commencer biir parti politique. la démocratie day commencer ci biir parti politique foofu la ñu war a njëkk éduquer les sénégalais. ba pare soog a dem ku mënta gérer démocratie ci biir parti politique nan ngay mën a gérer démocratie ci biir mairie wala ci biir ville. wala ci biir nation bi. c'est un peu ça sera un petit. le troisième mandat constitution bi réglé na ko ba pare ñu duñ déglu waxu président de la république. 2 mandats consécutifs. leer na nañ. te bu paree 2024 moom daanaka pare na ci même ñu ci àddu sax waruñ ci woon àddu. dañ ko waroon wax kañ naka ngay organiser élection yi. surtout élection yi nga xamante ne nii depuis lors mënuñ xam sax kañ nañ koy fixer. loolu yaakaar naa ne sénégalais loolu lañ ko war a parce que un pays qui se respecte. day am calendrier républicain. warul dépendre ci président de la république muy benn nit. ba nga xam ne da ngay taxaw nga ne fichier bi leerul looloo tax te fichier bi yow yaa ko créé. leneen lu nekk tamit carte d'identité yow yaa ko créé lépp lu jëm ci kiw électoral bi yow yaa ko créé yow yaa créé circonstance bi tax tey kii national bi am. dialogue national bi am. loolu yëpp yow yaa ko créé. donc troisième mandat waruñ ko wax ak président Macky Sall parce que troisième le nombre 3 n'existe pas dans la constitution du Sénégal. président au Sénégal 2 mandats la mën a def. kese. waaw mais tout le débat tourne autour de ça est-ce que benn mandat la defagum wala def na 2 mandats. c'est le problème te pour ànd ak yow ci li nga wax da nga ne waru leen koo laaj constitution bi da ko laaj constitutionnaliste yi ñu ngi wax ñii nee nañu war na mën a présenter waat ñii nee nañu warul mën a présenter waat. non xam nga dafa am ñoo xam ne faire un débat. dafa am ñoo xam ne ils sont avec le pouvoir te sont des constitutionnalistes. parce que lu nekk gis nañ ko même on a vu des journalistes qui sont avec le pouvoir lu nekk gis nañ ko fi. mais nga la nañu waxal pour la constitution. et puis nañu wax tamit loo xamante ne ni ëllëg tamit ñun fierté lay doon ci ñun au niveau de l'Afrique. parce que ba fii donc du li mu wax jotagul nañu bàyyi ba yegg fa te ñu nekk ci liggéey bi. normalement tey sénégalais yi war nañ xam ne le 2024 Macky Sall day dem sans problème parce que yeneen pays yi nga xamante ne dañuy am seen i président ñuy def dernier mandat déjà président ba sax moom day teel a taxaw sa ne non sama mandat jeex na ba pare muy continuer di liggéey am na fi Niger président bi 2 mandats la def mais continuer liggéey mais fii laaj see président boo xam ne da ngay taxaw nga ne bu ma nee du ma def 3e mandat nit ñi du ñu liggéey mais ñun dañoo doon peuple boo xam ne ci parole nañu basé pour mën a liggéey te sénégalais yi jom nañu mës a nekk dañoo mës a liggéey. man yaakaar naa ni waaw bàyyi moom tamit dañoo mës a liggéey dañoo mës a fighting donc ñun suñu liggéey Sénégal dépendrul ci 3e mandat dépendrul ci 2e mandat tant que liggéey mu ngi fi sénégalais yi dañ koy def mais bu fekkee dañoo am état boo xam ne lépp nag da koy politiser c'est là où est le problème. même la question que je vais la question bi ma lay poser bala may dem ci kële waru leen koo laaj constitution bi lañ ko war a laaj bu ñu demee ba constitution bi daan ne Macky Sall mii kat bii mooy mandat bu njëkk kon mën na présenter waat su boobaa quelle serait la position comme ni ngeen di defee nii fiction di ko laaj pour loo xam ne bëggu ko cee wax ma laaj leen loo xam ne yegguñu ci. comme lu muy wax rek ñu nit dañoo jógee ci parti politique dama am benn entité bu ñu bokk te entité bu ñu bokk même ça dem na ba dafa bokk ci benn coalition lépp ça se décide là-bas incha allah bu boobaa dañ xam ñun ban position nañu am mais xaarewuñ fa le président Macky Sall parce que Abdoulaye Wade da koo jox dans les meilleures conditions le pouvoir mais li nga wax noonu ci loolu laay demee Abdoulaye Wade le même problème s'était posé est-ce que war na présenter waat est-ce que warul présenter waat ñu dem ba constitution bi daan ne mun na présenter waat Macky Sall li muy dem campagne ñëw battre ko est-ce que schéma yooyu mënul amaat. justement loolu waruñ doon répétition moom la nga wax ñu ne Macky Sall le président Macky Sall ñun dañ ko fal ci anam yi nga xamante ne c'était pour faire des ruptures. li fi amoon daf fi war a wonni mais ñëw ba fii jamonoy Ablaye Wade la fa amoon ba ay moor am fi ensuite yow nga bëgg ko restaurer waat. non dafay mel ni kon comprendre la conscience des Sénégalais. par rapport ak lu tax ñu jóge fi at bu nekkoon loolu Ablaye Wade du fi jóge kon dañ koy bàyyi mu continuer fi. c'est une man nag boobu sax moom bëggoon naa am ay constitutionnalistes pour poser leen ko mais yéen da ngeen nekk ay ndaw ñu war a mën a analyser pour ëllëg ñu mën a progresser est-ce que c'était pas plus facile dans la constitution am na ñoo xam ne bu ñu ko tëggee woon na note bi mais day leer naññ mais est-ce que du suñu constitutionnalistes yi seen bopp wala opposition bi ñoo amul xarañte ba ñuy voter référendum beeg yooyu ñu attirer attention ci loolu bañ ko voter wala ñu mën campagne par rapport à ça. bon loolu opposition bi fayir na. parce que moment bi nga xam ne dañ doon voter référendum bi. opposition bi ci yeneen mbir la doon dugg.
comme nga baal ma terme mbirum góor jigéen yooyu nañ doon jéem a vulgariser alors que il y avait beaucoup plus important que ça mooy comme lii nii la constitution bi nga xam ne Ablaye Wade moom moo taxoon ñu am problème ak moom le président tey ñu waroon cee àddu rek war a régler problème bi une bonne fois pour tout définitivement te ñun dañoo jàpp ne le président Macky Sall réglé na ko définitivement réglé na ko donc warut a mën a dépendre ci moom ndaxte dama war a dem 3e mandat wala 2e mandat on est dans une république on a une constitution. Eloge dégg li mu wax dellu siwaat na ci présenté wu pour beneen mandat nee na constitution bi da koo dàq mais yéen bi ngeen fi nekkee loolu amoon na fii ci seen jamono Ablaye Wade c'était flou dans la tête des Sénégalais. constitution bi dem ba mu yàgg mu ne Ablaye Wade mën na présenté wu ngeen ne ok kon présenté wul ñun ñu ngi dem battre campagne est-ce que loolu fi amoon du bukki boobu moo fi nekkaat ba ñu war ko fagaru en tant que jeune nag. tout d'abord li ñuy regretter rek. mooy li président doon bañ mooy li am ni on est en train de s'inscrire dans une logique boo xam ni jël benn débat boo xam ne dañ koy mujjee passionné or du li war. tey jii nii on a un centre de traitement des maladies infectieuses de dernière génération personne n'en parle. énergie bi ngeen di def nii pour développer sur la question du mandat présidentiel dina amam du am mais nous qui sommes avec le président franchement on est préoccupé par d'autres situations. nag il faut ñu séntu tamit. non bien sûr ci laay ñëw jaaroon nañ fi mu c'est-à-dire man mënuma accepter encore une fois qu'on mobilise autant d'énergie pour discuter d'une chose boo xam ni ki war a wax moom si boppam bu waxtu jotee le concerné dina si wax et que tey foog naa ni ñàkk wóolu suñuy organe la conseil constitutionnel sénégalais ci conseil constitutionnel yi gën a mag si Afrique la bokk suñu juges constitutionnels ils sont respectés dans tout le continent et à travers le monde maanaam de tout temps ils ont su garder de la hauteur ak préserver l'intérêt du Sénégal et que tey jii nii ci liñ jëm rien ne permet de remettre en cause ay compétences conseil constitutionnel le moment venu le conseil se prononcera et puis cette comparaison elle est malheureuse entre ce qui s'est passé en 2012 mais bokkul nous ne sommes pas dans la même situation deux cas de figure yu bokk. lan moo ci indi différence. primo bi Macky Sall toogee ba léegi kenn mënul teg loxoom seede ni gis na ko muy tripatouiller constitution sénégalaise laal ko di changer ay articles notamment en ce qui concerne les articles yi nga xam ne mooy organiser wàllum élection wala di ko saytu. deuxièmement dégguñu fi waxu cadre bloquant mode de scrutin président laal ko au contraire li mu fi fekkoon ci wàllum démocratie da koo gën a renforcer. président moo fi reconnaître parti mais jege ko ñu élection yi de. président est-ce que duñ dem ba jege ko yooyu yëpp ñëw tamit. na seen xel daal. ñun ñi ànd ak moom. kóolute gi ñu am si moom. le Sénégalais am si moom. te ba léegi waruñu benn signe buy tax. nga mën a xalaat ni ñaaw jot ni on n'est pas dans une logique de calcul politique. président def la preuve ñaata élection lañ. tegale mais moom def na tuuti calcul politique ah parce que bi mu dugalee. ñaata Idrissa Seck commencé na calculer. non même pas loolu peut-être dina am connotation politique. mais encore le souci principal demeure que. liggéeyal Sénégal moo ñu tax a jóg. du Idrissa Seck rek encore une fois le président Omar Sarr mi ngi fi. Mamadou Diagne Fada mi ngi fi depuis kañ. Aïssata Tall Sall c'est des figures d'autres partis politiques. mais ñooñu dañ leen fait preuve de benn sursaut patriotique. buy tax ñu ñëw fekk ci président ci liggéey bi muy liggéeyal Sénégal. loolu noonu lu ñuy rafetlu la. encore une fois waxu mandat bi. c'est pas ce qu'il y a de plus important. man je suis juriste yaa ngi ni constitutionnaliste toogu fi. mais j'ai assez fréquenté les textes constitutionnels. pour xam ni buñ fa yeggee. mën na doon lii mën na doon lee mais du ma ci wax parce que du ma jël sénégalais yi aussi di dévier seen attention tey mënoon ni sénégalais yi respecter les mesures barrières yi concentré wala ci lutte bi pour la relance économique au même moment nga ni da nga koy distraire avec des questions yoo xam ne le moment venu leeral dinañ ci wax et que lépp luñ ci mën a wax ñun sénégalais ñun apéristes ñun njaboot président Macky Sall dañ ci tënku di teel a ñaan nag ñi ci des ñu ngi organiser wu naan il a dit waxtu yu jotee dara Sénégal dañuy gën a nekk ci jàmm bu soobee yàlla le président a trop bien travaillé pour que ay forces obscures taxaw naan dañuy saboter di jéem a profiter ci un contexte fii bokkul ak 2012 2012 c'est derrière nous ki fi jógee woon 2012 il avait laissé un régime en lambeaux ne la lan dëkk bi di ngeen toog ay weer du ngeen fayeeku genre ku amul loo lekk doo xalaat sécurité sur le plan sécuritaire le Sénégal est très bien loti aujourd'hui côté bi ngay wax investissement public yi ñuy def yépp pratiquement li ci ëpp à plus de 60% santé ak éducation nga koy tënk agriculture nga ciy teg lan moo des qu'on soit tranquille très bien bala may delluwaat ci Pathé wax nga affaire lekk ñu ngi ci période campagne agricole
gars ñi jàpp nañu ne affaire bi doxul parce que gerte gi jaayuñu ko jaay bi nga xam ne moom la war paysans yi commencé nañu sonn Sonacos même chose président àdduna ci yow loo ciy yokk. bon d'abord de préciser rek ni que li ñu am ren. en termes de production ci campagne agricole bi nii mosuñu ko wax. on parle de record dans tous les sens on parle de 3 millions. et poussière de tonnes de céréales plus d'1 million. wàllum arachide rek. c' est quelque chose boo xam ne tey jógul rek demee noonu. y' a eu certes la forte pluviométrie. mais état ay prévisions lay doxee. te bañ prévoir xool ni nawet bii ren dina doon nawet bu baax. président dafa jëlaat moitié wu la mu daan dugal ci mbéy mi dugalaat ko ci. maanaam de 40 milliards on est passé à 60 milliards d' investissement. loolu boo ko xoolee. ak li ñu jot a industrialiser agriculture bi. fexe dugal fi maximum de tracteurs. équiper monde rural bi. loolu yëpp mën na justifier résultats yi ñu am tey jii nii. et que paysans yi aussi quoi qu'on dise ils sont au centre au cœur des préoccupations du chef de l' état. ñun ñëpp nous sommes témoins bu nawet di waaj a jot. semence yeeg intrant de qualité yi fi ñu ko yaakaaree. mais nag ci mbéy mi tamit ñi nga xam ne ñoom lañ daan jox ñoom lañ jox sax jiwu bi am na ci ñoo xam ne ce ne sont pas des cultivateurs hein loolu tamit gis nañ ko fi. non en dehors du bruit bu bari woon ci presse bi trop. waaw peut-être nit ñee bokkul ay intention mais ce qu'il faut retenir globalement. et que destinataire u semence yeeg intrant yooyu noonu. jot nañ ci. et que ce sont les mêmes paysans tey. le président am à cœur que ñu jaay seeni récolte. wax na ko les règles ont changé. Sonacos yaa ngi koy wax. dafa nekk Sonacos a des difficultés dafa nekk ci processus réforme pour s'adapter lan aux réalités d'aujourd'hui. li amoon il y a 10 ans ci wàllum commercialisation gerte gi. mënul am tey jii nii c'est un monde de concurrence. tey toll nañ ci contexte boo xam ne paysan ci boobu mooy yor produit bi ñëpp convoité. ça fait du paysan benn nit boo xam ne ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko soxla actuellement. la balotage day am chinois bu ñëwee ni lii laay joxe. keneen taxaw ni lii laay joxe un privé mais lii Sonacos. wax na waxu chinois yi que bon opportunewul sax ñu dàq chinois yi yooyu mais il faut que ñu protéger quand même ñi fi nekk bala ñuy wax chinois yi parce que tey jii nii souvent ñun bu mais bu ñu fi chinois yi bàyyi woon ñun ñu jël ko ah. non buñ ko xoolee noonu. chinois yi c'est des partenaires. d'accord am nañ ci wàll. mais am na loo xam ne dañ ko war a sécuriser ba pare. mooy au niveau national. parce que perte Sonatel lu njëriñu kenn ci ñun. tout à fait Sonacos du moins lu njëriñu kenn ci ñun. donc président wax na ko il s'est engagé avec le DG de la Sonacos. pour progressivement xool ban réforme la ñuy gën a entreprendre. pour que Sonacos doon pilier principal njaayum gerte gi et que paysans yi di ci continuer di gis seen bopp. bala may dem mbëkk mi tamit gaa ñi ñu ngi mbëkk rek di dem nit ñaa ngi dee ci géej gi dee ci àll bi parce que tout simplement liggéey amul Sénégal ñenn ñi noonu lañ ko gisee président nag àdduna ci moom leneen la wax nee na liggéey baa ngi fii peut-être gaa yi dañoo yaakaar ne fële la affaire bi nekk yow loolu loo ci wax. bon xale yi tamit quand même li ñuy jël gaal gi wala àll bi di dem. am nañ ci pas de responsabilité sur cette question immigration dafa doon loo xam ne yàgg na si àdduna. peut-être forme yi muy jël tey jii nii. ñooy formes yoo xam ne ce ne sont pas des formes classiques. ku sañoon nit kuy tukki. nga génn naa les règles de l'art. pays bala war a accueillir nga ak ñu teral la fa ci jàmm nga bañ a dem sous cette forme. mais gars yi bu ñu amoon liggéey bu kii am xaalis duñu tukki de dañ fiy toog de. liggéey bu am xaalis mooy ban. xale yi liggéey daal seen doole yi. man li may woowee am xaalis mën na wuuteeg li ngay jàppee ni mooy am xaalis mën na wuuteeg li parti di jàppee ni mooy am xaalis. mais ay nit a ngi toog Sénégal li fi suturloo. Sénégal laa jàngee. as tuut gi may am fii laa koy amee. bëgg naa dem bitim réew loolu mais est-ce que jaral na ma lan. et puis tombeek benn contexte boo xam ni ak Covid bi. da ngay xëy dégg des milliers de morts en Europe. pour penser que l'Europe c'est vide non mais même pas. yow yaakaar nga ne sur le plan politique. y a eu des création d'emploi. li président Macky Sall def ci effort. si les régimes précédents l'avaient fait. doon heure bi nii kenn du demat ci gaal yi bu dee moo tax nit ñi di dem ci gaal yi. très bien Pathé dégg nga li mu wax ne moom day jàpp na ne gouvernement bi li mu def ci en termes de création d'emploi jàppale jeunes yi. kenn defu ko fi woon. bu fekkoon may nga ma ko rek ma retourné ci benn question mooy tripatouillage de la constitution nee na constitution bi moom constitution bi amul loi électorale bi amul benn tripatouillage. ma fàttali ko ne le président Macky Sall moo fi jékki-jékki rek ñu dem élection présidentielle mu dugal la loi du parrainage. te loolu daf ko def pour tripatouiller constitution bi parce que bu ko bàyyi woon comme ni mu waree dana demee neneen en 2019. waaye ci loolu non maa ngi ñëw ba léegi assemblée nationale parce que il a la majorité xam nañ ne lu mu fa jàllalee bu gëmmee ba tam sa mu jàll. loolu xam nañ ko waaw mais bu fekkonte ne majorité boo xam ne day toog di def ay analyse mais majorité moom dafa doon loo xam ne lu président bi lu ko neex na majorité bi.
beneen bi moom tamit les listes électorales liste électorale bi kenn xamul ban liste la. kenn xamul ci ban liste nañu war a demee élection dem nañ carte d'identité biométrique yi tamit am na ñu jot am na ñu jotul. loolu boo waxee ne tripatouillage amoo ci ñu ne la déedéet loolu tripatouillage mi ngi ci sànq yaa ngi wax calcul électoral effectivement parce que ba mu ne 20% wu Idrissa Seck yi ak samay 50 et quelques pour cent mat na lii mais loolu calcul la. loolu moom moo taxaw télé waxoo carrément kon il est dans des calculs politiques. bon en ce qui concerne l'agriculture. naam def na ay jéego. te dañ koy rafetlu mooy matériel yu mu dugal ci agriculture mooy budget bu mu dugal ci agriculture augmenté ko jàppale accompagner paysans yi mais loolu dafa war a am njeexital c'est-à-dire que paysan bi bu fekkee en 2012 bi nga fekk yow dugal nga matériel dugal nga boo ñëwee en 2020 da nga war a fekk condition changé loolu amut beneen bi tamit moom mooy même Sonacos bi nga xam ne dañ koy jàppale kooku tamit condition Sonacos dafa war a changé ci njeexital boo xam ne dafa population bi dañ ci war a gis seen bopp mooy tey Sonacos dafay traité huile à partir de l'arachide tey bu fekkente ne litre bi dafa war a jar 1000 francs bu fekkee président bi def na lu ci war agriculture bi baax na comme ni ñuy wax effectivement baax na céréale bi 3000 et quelques tonnes c'est bien ak 1000 et quelques tonnes d'arachide 1800 et quelques tonnes d'arachide c'est bien mais loolu yëpp dafa war a am jeexital ci coût population bi maanaam au lieu ñuy jëndee 1000 francs le litre de kii mais ñu dem ba koy jëndee ay 500 ñun foofu la ñuy xaalee président Macky Sall foofu la ñuy xaalee gouvernement bi du caagaan investir naa def naa lii mais population bi seen bopp dañ ko war a yëg dañ ko war a dund mais nag dañoo nekk ci benn état boo xam ne plutôt say slogan lay nekk ay investissement yi nga xam ne du haute facture mais du intéresser carrément l'existence de la population maanaam seen dundin dafay am foo xam ne dafay sooxe en ce qui concerne l'immigration aussi tamit gis nañ la loolu tamit càggante la effectivement am na fi yàgg na fi am mais dañ la fi teg pour nga jël ay mesures par rapport à ça loolu lañ leen fi tegee. mais boo xoolee création d'emploi moom li mu mun rek mooy mettre le cadre créer emploi jàpp leen ci liggéey la ni gaa ñi mbëkk di dem tamit. looloo ma xaw a métti biir Sénégal parce que Sénégal tey nous sommes un pays riche gars yi dañ naan nous sommes pauvres non lu ñu am ci. tey pétrole bi feeñ na gaz bi ñu ngi koy exploiter gis nga Gadiaga li fa xew phosphate bi ñu ngi koy exploiter zircon bi ñu ngi koy exploiter pourquoi industrialisation mënut a am Sénégal usine de transformation comme yi ngay wax nii pourquoi yeneen Sonacos mënut a am Sénégal ba gone yooyu am fu ñu mën a dugg mën a liggéey booy gone yi bu ñuy demee ba di jël mbëli bi parce que dañoo ñàkk espérance amatuñ fu ñu jëm amatuñ fu langaam xam nga lu ñuy def actuellement ci ville bi ñoom ñëpp presque Jakarta nañuy dawal. Jakarta nañ dawal te Jakarta bi ñuy dawal sax di ci wàcceeg 2000 sax dañ ciy sonn balaa ñu koo am te seen i population 2000 francs nañuy téye pour mën ko dimbalee seen kii ñenn ñi constitué wu en GIE de laveur yoo xam ne ci mbedd bi taxi bu ñëw nga koy laabe pour mën ci am dërëm. très bien Pathé waxtu la ñu amoon na ci émission bi ñu ngi may def signe fële ne waxtu bi xoj nañu 1 heure ça passe vite. Ouais. bon mais ma bàyyi leen quand même ngeen tàggatoo comme ci yow laa nekkoon moo bàyyi la sa dernier mot et puis su dee am na message wala recommandation yooyu defal sa copain gouvernement bi nga def leen ko moom it mu tontu ñu tàggatoo. ok Fallou maa ngi lay gërëm bu baax sa invitation bi di la wax jaajëf di gërëm aussi tamit sama naataango Elès Ndione bu Cojer di ñaan yàlla rek gouvernement président Macky Sall lépp lu muy entreprendre na am ngala jeexital ci population parce que loolu nañu xaar tey mënoo investir des milliards et des milliards avec augmentation de budget te population mënuñ ci gis seen bopp boo waree fii da ngay gis ne gone yi ñu ngi taxawaalu liggéey yi gën a précaire moom nañuy def donc ñun loolu mooy suñu cri de cœur boo xamante ne tey Sénégal war na mën a changer mënuñ accepter que ne nous sommes dans un pays bi nga xam ne ressources yi kese moo ñu wër ci pétrole bi waxuñ ci sax mais war nañ ci am même gaz bi nga xamante ne tey ñu ngi koy exploiter te population bi te gisul seen bopp ak pollution atmosphérique bi nii ak phosphate bi ñu exploiter maanaam ndëndoor yi ak Madina voilà ñun foofu nañuy xaaree condition de vie de la population nañuy wax na augmenter loolu nañuy ñaan quoi du ñuy sama mbokk République des valeurs yëpp du ñuy sama président Thierno Alassane Sall de la République des valeurs merci beaucoup Eloge ma bàyyi la yow tamit en 2 minutes nga tontu ko boo amee tamit loo koy yóbbante ñoom ñi nekk ci opposition bi nga yóbbante man moom sama message à l'endroit de l'opposition sénégalaise c'est le même message ànd leen ak sérénité te xam ni carrément président Macky Sall il a à cœur de continuer à construire ce pays et il en sera ainsi contrairement à li ngay xalaat ndaw yaa ngi taxawaalu effort yi président def ci wàllum création d'emploi ci wàllum formation de la jeunesse je suis du milieu de la formation professionnelle je suis très bien placé pour wax leen y a des efforts de fait li ñu war a defandoo ñun ñëpp bokk ko sans distinction de parti politique
mooy inciter cette jeunesse à aller vers l'information mu gën a gëm boppam mbënn mi du solution du ba toog di défendre kenn ku ci dem y a des opportunités yoo xam ne ñi ngi Sénégal et que tey boo gëstoo xool li nga gis carrément foo mën a taxaw état jàppale la nga réussir à faire de ta vie quelque chose ci kaw loolu le président di dox ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it di ko ñaanal lépp li mu nas ci réew mi nii ci chantier investissement ak initiative yàlla def mu doon li gën parce que njeextel bi toujours mooy bien-être population te xoolatuñ sax seen bien-être ci seen mieux-être leen jëm malheureusement Covid bee fi nekk actuellement di inciter waale population thiessoise yi surtout ñu gën a resserrer la ceinture gën a respectueux notamment relativement aux mesures barrières et que lu métti yàggul dans un passé récent on a montré qu'on pouvait juguler les chiffres et que tey jii nii bu ñu gënee jàppoowaat gën a dëgërluwaat foog naan d'ici quelque temps Covid bi vieux souvenir lay doon suñu dëkk naataat et qu'on continue notre marche vers l'émergence. Merci. jërëjëf di leen sant di leen gërëm di jaajëfal bu baax ni ma leen ko waxee léegi Eloge Ndione nekkoon toogaloon fi waa COJER bu APR di jaajëfal tamit Pathé Kébé mi nekk la République des valeurs moom nag mu ngi nekk secrétaire général coordination Thiès Ouest waroon nañoo wax sax ci ville bi ak ci élection locale yi dem mais gis ngeen waxtu yi moo ñu xocc li ñu waroon waxtaane lépp mujj ñu ko wax 1 heure ça passe vite ma leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay yéen mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi aussi maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp ci seen émission Torche ñu leen koy amal ñaar ay bés yu nekk ci seen télévision Prestige di leen sant di leen gërëm di jaajëfal madame Ndiaye mi nekk fële ci technique bi Kia ak El Hadj ñi nekk fële de l'autre côté ci baie vitrée bi di leen ñaanal yendoog jàmm fanaan ak jàmm di leen jox dig daje d'ici 2 semaines ci seen benn émission Torche jàmm ak jàmm ba beneen incha allah.